c'est gars yu nice ak ay benn jour gars yu arrière mais bi ñu jox ko trophée ay c'est Kanege kooku mooy Baye Bàcc maire bu tëw dañuy ñoo jàppale ko ànd ak moom ci bisam bii ndax nit amul lu di bisam te Abdou Mbacké dañ ni bu ne diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax lii muy def ci koñ bi mu ndëkk ci koñ bi mu ñëw la ko njëkke man ma benn baay Diop Samb mi maanata pepp def ci ay loxo tubarkalla masha Allah mu gënal ma ñëpp Abdou Mbacké di ànd ak Pam Modou Fall gënal ko ñëpp Pam Modou Fall nag ba mu jigee ànd ak Abdou Mbacké tubarkalla masha Allah na xelam laab la cet ndax ànd naag gor ànd naag dooy buur géwal ànd naag koo xamante ni demul bàyyi ay mbokkam kon ay mbokkam duñ leen bàyyi dafa mu woote dañ ko wéy juga fa penda juga ab salo ma daaw demba ma ca tey ba mu sa xaalis yéen ca bëq ba ca tënk géej ma daaw demba mi ca tey ba ma ca bëq ba ca tënk géej góoru Ndey Diop Samb bàyyi am deeg Bamba góoru ante géej yow buñ la séenee ngay dem mun la laaj foo jëm ci Pam Modou Fall nga jëm ak itteem te nag yàqalu ko dara nag Abdou Mbacké fu mu taxaw day defaral Pam Modou Fall da ko neex nag ndax mi ngi njaare tubarkalla masha Allah di dox ci li waa njaare bëgg di ànd ak ñoom ci li Macky Sall bëgg ñoo Pam Modou Fall ba pare barke sëñ Bamba ñoo Pam Modou Fall ba pare yow nag Abdou tubarkalla masha Allah fi nga jàpp foofoo dëgga delloo fa sa loxo ànd nga ku jar àndal muy Pam Modou Fall yaag sama rak yi ak sama mag yi tubarkalla masha Allah lu yàgg dëgg la yow yaag Pam Modou Fall tubarkalla masha Allah da ngeen a jël xam mi dolli ci ay politique boole lu yàgg dëgg dem ngeen moom nga jàpp ko te koo bàyyi tubarkalla masha Allah yal na yàggal ànd Mbacké mii nit ñi wër muy wër Pam Modou Fall te boolewu ko ma kontaan bu baax ci koñ bii mu ñëw Abdou Mbacké fu mu dëkk rek xam nañ Pam Modou Fall ndax mu mel koñ ñëpp xam nañ Pam Modou Fall ndax jëmee Abdou Mbacké mii Pam Modou Fall maa ngi koy ñaanal ci kàttanu yàlla barke Seydina Mohamed ñoom moom ba biir pare jàpp na nag as gor jàpp na ku bàyyiwul ay mbokkam jàpp na ku nekkul bàyyi ñu mu dëkkal jàpp na mbaax kenn xamatu ko ci aat Abdou Mbacké nekk as gor ba mu jàppee Pam Modou Fall boolewu koog leen lii ñu wër yëpp ay politique la waaye xoolul kenn boo xoolee lim defal Fall fii kër gu nii dëgg moo wóor ni Fall kenn du ko jeex kii moo ànd ak Pam Modou Fall te boolewu koog dara ñoom moom ba ñoom Pam Modou Fall ba jéggi restaurant di naan ko suñ ko jëndee kenn bu bàyyiwul duñu bàyyi lii la laay wax waaw man Abdou Mbacké Gueye dëkk quartier Médina Koul Tamba responsable politique dëgg moo wóor rassemblement pour la vérité dëgg moo wóor bu Pam Modou Fall jam dëkk rek di kontaan sama xol di sedd may sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax tey boo gisee tey final bi ni mu demee nga xam ne kenn amul lu sa gox te man ko teew fii tey xam ne sama waa gox la may bàyyi xel ak samay mbokk ak samay xarit ndax tey ku xool tey délégation bii nii tey nga xam ni coordination bi dinatul tey kenn desul ñëpp a teew ku ci ne gën maa bëgg bis bi man mënuma tey lu dul kontaan sama xol seet. waaw xam nga ñun waa dëgg moo wóor dafa am na ñuy doxee ndax kii day jàpp fee rek kii jàpp fii Pam Modou Fall ku ne xam na ni liggéeyam ci Sénégal liggéeyam ci Diourbel ku ne xam na ni moom kenn naa tëbeetu ko tey boo gisee tey jii maanaam teewul fii dafa nekk di jox tey di jox waa Jakarta ay maane ay casque loolu rek moo ko tee jëw fii ndax Pam Modou Fall yàlla damaa booleeg moom boole koo xam ne nii mbiru politique tey leer na man tey bu woon loolu tey jii lu mu jàpp dina ko bàyyi ñëw teew bis bi waaw loolu rek moo waral tey Pam Modou Fall teewul waaye nag mel na ni Pam Modou Fall teew na ndax ku gis Djili Fall Abdou Pouy dafa cuun sama xarit bii mënuma lim ndax ku lim juum si nga xam ne tey pour géwël jigéen nit ñi regroupement femmes yi kenn desul mais kon mel na ni Pam Modou Fall su bi nan la mujjee tey ASC Jàmbaar ak ASC Parcelles ñoo doon jongante espoir waaw ASC Espoir nag moom moo jël ndam li ASC Parcelles moom moo jël ndam li ci 1 but à 100 équipe yi ci koñ bi leen dëkk tournoi yu mag équipe bi nawetaan lan chaque jour ñu ngi ñoom sax nawetaan dañuy bokk nawetaan yi bokk bal nawetaan kon xam nga loolu du ndaw non ba tey maa ngi ci aar bi sax waaye xam nga dama ni lu yëngu
doole. Pape Modou Fall damaa faj ba fi mu toll nii daanaka aar bi sax ñu bari dañuy naan bàyyee naa ko wala bàyyi. ndax Pape Modou Fall moo ma téye jàppale ma dooleel ma. te Pape Modou Fall bëgg gi mu bëgg Sénégal. bëgg gi mu bëgg Diourbel. loolu moo tax man ma jàpp Pape Modou Fall te duma ko bàyyi ak Pape Modou Fall ba pale ci kàttanu sunu borom yàlla. di lancer benn affaire surtout nag jeunesse bi ñun bu nu kenn xeexloo bu nu kenn nax ndax nag lu ni fàng kenn du ko jeex Sénégal toll na foo xam ni wax dëgg yàlla rawatina ñun waa Njaay ku gis li nu Macky Sall defal nga xam ne fi mu toll nii tëli yeeg maanaam lamp yeeg lépp Macky Sall la. kon ñun ñu ngi ci ginnaaw Pape Modou Fall fas yéene ànd ak moom dooleel ko mu jàppale Macky Sall fu mu xool ñun foofu lañ xool fu mu xoolul xooluñu ko.